الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه اجمعين. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bi ñu sant yàlla ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di fàttali suñu bopp ak ragal yàlla bi nga xamee ne moom digaloon ay jaamu yàlla ci fan yi ñu defe ko na ma ko yéene. yàlla mi nga xamee ne moo taxoon ñu doon fay ay tabaski, yàlla mi nga xamee ne moo taxoon ñu doon fay ay hadaaya te xéewal yooyu yàlla wërsëgale ko ñu war ko caa sant moom mi nga xam ne moo ko joxe, waaye tamit war ko caa topp ay ndigalam nam ko diglee. ñuy wax rek fan yi néew fan yi yàlla rek ñu yàlla wërsëgale woon mu dem Makka montali seen ponk lislaam koy aj fàggu nañu ne ko yàlla la mooy seeni aj seeni la ñu war a def aj mat na. ñi nga xamee ne amuloon chance dem fukki fan yi nga xamee ne moo ci tabaski ci fukki fan yu gën yoo xam ne sang bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit defut lu baax lu gën loo xam ne dina ko defee fukki fan yi bisu tabaski ñëw jàll ak ñetti fan yi ca topp ak la nga nekk ci ay ngëneel ak tahliil ak takbiraat loolu nag su jeexee mënaat ci dafay daal di jeex jaamu yàlla yi nga xam ne moo amoon ci saison bi ndax ab jullit toujours rek ay jouram ak i weeram yàlla daf koo tënk ci ay jaamu yàlla. ay weer ci gannaaw tuuti rek nañ ne tënk ci weeru koor mu ñëw jàll ak nga léegi yi nga xam ne lamboo na ko mu jeex ñu dugg ci weer yi nga xam ne ashhurul hurum la te bokk na ci ñaari weer yi jigéen ci la bokk ak jaamu yàlla yi nga xam ne moom moo ci am ba yàlla wërsëgal yi nga xam ne yàlla wërsëgal leen ñu mën koo taxawee bu baax a baax yàlla na ko def ñëpp. loolu nag bu jeexee wax mawsim boobu ñu tuddee mawsimul manaasik dañu naan jeex bi si ñu doon war a rey yi tabaski ak hadaaya jeex na kadaay bi bis yoo xam ne ci yu màggoon la ci tudd borom subhanahu wa taala ak am ak shaa'ir yi nga xam ne moom la aj bi amee woon ñu yàlla dëppale amoon nañ chance ba taxawee ñi nga xam ne seen mbokk rek lañ doon nag tànk nañ ko yàlla wutalal adduna nag noonu la àddara lu ñëw rek day àddara dëgg la tey itam ab jullit lépp loo mën a koo jël ci adduna yii su ëllëgee dina ko fekk ci kanam borom subhanahu wa taala moo tax adduna jamono yi yooyu di jàll di xaw di dem ay jàngat dañ ci war a jëlee wóoru rek ak jeex nit di feeñ leen tey la anniversaire am daf koy feeñ parce que li feeñ da war a jàngat boppam lan la yokk ci diine lan la yokk ci jikkoom lan la yokk ci lu baaxam lan la dellu gannaaw ci loo xam ne ci jàppoon na ne baaxut daaw xamoon na ko tere nii jéem na ko bàyyi. dana fekk loolu mu am yàlla dajale ko ci ak téere boo xam ne ci lépp loo def mu ndaw mu rëy mu tuuti borom subhanahu wa taala tënkal na la ko foofa bindal la ko nga teg bañ laa toll te boo tiimee rek da nga xam ne lii ko yàlla defoon ndax wala yàlla na ko fa ahada. jaamu yàlla nag mooy li nga xam ne jaamu daf ko def ci àdduna te muy desal moom ba faaw te àdduna amul lenn lu ñu jaamu def loo xam ne si daf ko jëlee àllaaxira daf ko jëlee lu dul loo xam ne da koo fàggu ngir àllaaxira waaye alal yi nga xam ne daf koo fàggu ci àdduna bii lu mu ci jiitalul ci ay xaraf ak ci dimbali ay mbokk jullitam te yàlla rek tax ak wala lu mu jëfandikoo woon ci boppam jëlee na ko moom ak njabootam lu doon lu koy jëlee ëllëg jamono xiyaam ndax jamono boo xam ne fii yow ma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man ataa Allaha bi qalbin saliim ndax bés la boo xam ne fii yàlla nee na nit du fa am lu muy rek la nga defoon sax la nga defoon lu mu néew ak lu mën a mel da nga ko gis mu rafet wala muy lu ab safaan kon boo tollee ci jamono joo xam ne si da ngaa toll ci jamono yi
defar sa kër gële wala jamono yi tabax sa kër gële dund gi nga xamee ne day way def te du jeex dund gi nga xamee ne nit ñi fa ñuy def te duñu faatu kon loolu war nga caa góorgóorlu bu baax nga xam ne chance la ko waaye ñi nga xamee ne fekke woonal ñoom daaw tabaski yi te fekkewuñ ko ñoom chance boobu ñàkk nañ ko te bëgg ko ne ko lool kon jëf ab jaam yàlla fekk ne da koy def rawatina ci safar yi nga xam ne yàlla suñu ko yombal bi ci gën a màgg jaam yàlla yi gën a fulu ak taxoo ko day doon lu gën ci yeneen bi si lu yooye waaye lu yooye rek def koy def waaye jamono yi ko war a def ndax yow si jëm bi andi la fii ci boppam loolu rek moo ko tax a def ndax nit ki fekkee dañ leen koo dem ba faj ko teg ko ci mbàmmeelam ñëpp wan ko gannaaw leen alalam wan ko gannaaw ñëpp bi ak njabootam wan ko gannaaw ñëpp bi léegi képp moo ko fa jëriñ foofa te mooy jëfam moo tax nit ku ne war naa foofu sa jëf waaye nit ku ne war ngaa jëf-jëf yoo xam ne ci sa digal sa borom lay doon du nëbb yoo xam ne ci kenn du la ko xamal bëgg mu siiw mu nekk diggante ak sa borom bu la ko sa borom defee bu ne dana la bett lool mën na laa jëriñ ëllëg jamono ko ndax yéen saa sallam kat moo ne yàlla sa du tooñ ab jaamam ndax inna allaha laa yazlimu misqaala zarra du toll ne lépp zarra fekkee ne bi ak ci tooñaane yàlla du ko tooñ ab jaamam ndax su fekkee lu baax la sax dañ koo def da koy fudal dugleen la ko ba nga xamee ne soo demee doon benn fukk lay doon kon mu ne yàlla boo defee benn bu baax sax ci àdduna ci àdduna mën na la ngaa fay sax ci àdduna daal ci laneen ci àdduna waaye nag di xaaral yow leneen lu loo xam ne da la koy fay ëllëg yow yamal xiyaam te jëf bi nga xamee ne moom la nit di jëf ngir yamal xiyaam defal ko yàlla kenn ak jëf di nit di jëf ngir jëfal ko nit dafay wute ndax nit ci àdduna mën nga mën sa liggéey lool xereñe waaye nit ñi mën laa bañ a jox sa kër ndax am yeneen considération yi ñu xool duñu xool parce ba jaam duñu xool jiite yi ko jox amaana sax ñu jiital koo xam ne ci yaa ko jàngale métier ba ngay def ndax la ne ay masaale yu taxaw waaye nag jëfi borom bi subhanahu wa taala nag yi ko defal yàlla moom na nga ko defe rek noonu la koy fayee du la ci nax lenn ndax axfaahu llahu wa nasuhu wa wajadu ma amilu xaadara loo def rek du mu toll noonu la ko yàlla di fayee boo ñëwee itam yoon ba noonu lay mel te dara du ca kon li di war ak bi su fekkee ne dañuy def lu baax mooy rek mu teewal ci xolam ci lay jëf jiital su fekkee ci xol bi nga xam ne lii yàlla képp moo tax mu koy def amul lenn lu làq ci ginnaaw ay masaale ay intérêt amul lenn làq ci ginnaaw loo xam ne ngir xàll bëgg nit ñi gis ko tax waaye yàlla képp moo tax mu dafa def na xam ne kon ak fayal la ci yàlla waxoon ne dina ko defay na xam ne dina ko def ba mat sëkk sa kenn du ko naan ndax wa man ya'mal saalihaati min zakarin aw unsaa wa huwa mu'min fa ulaa'ika yadxuluuna al-janna wa laa yuzlamuuna naqiira te yàlla du ma toll du toll naqee du ma tuuti tuuti du ma la ko toll du ma la ko manqué li nga xam ne ko def ci ay jëf kon yàlla dafay soññi jaam ñu taxawee ndigal li leen digal maanaam topp ci ay ndigal te topp yooyu nga xam ne moo tax mu bind leen jël ak jaam teg ci kaw ba pare jël ak fay teg yëmu ca loola waaye daf koy yokk ko di ko ful ndax doomu aadama am xelam ñu gàtte wala ak dundam ni mu gàtte ku ko comparé ak lu mën a def ci ak jaam yàlla ku ko comparé ak fayal yàlla na mu toog ci àddina ak na ko war a déele nga xam ne du ko jël sax bàcc du ko jël mukk ku nga xam ne dund bu gàtt bi ci dund ak temps bi nga am fayit lool waaye nag ngëneelu borom bi subhanahu wa taala moom boo koy fay nga taxoon yéen ci xalaat nga doon jox nag képp ko xam ne yàlla dafa dem ak yow li ci fekkee bëri la dara fooba muqi la mbugal mën na koo topp waaye nag dafay yéegal moo tax loolu ñu ne allahumma xaasibni xisaaban yasiira yàlla ma xisaab bu yomb boo xam ne li yàlla ñu koy liggéey lu bari waaye lu bari daf koy jëlale di karam yi wujud yi moo tax borom bi subhaanahu wa taala wax ne
fa amma alladina amanu wa amilu salaat yuwaffihim ujurahum wa yaziduhum min fadli daf leen jox lañ ngeen la woon nga xam ne lii moom xam ne yàlla di woon na leen ko ñu xam ne lii lañ am jox leen ba noppi nag tegal leen ko leneen loo xam ne fii jot seen woon ko ci woon kon loolu mooy li nga xamee ne moom la borom bi di fay kon yàlla na ci bu ne bu jaamu buy def loo xam ne ak topp bi yàlla la te tax de mu fexe ba ay dundam ay fanam ak i waxtoom ci heure mu di ko dundal ci lu koy def ndax tudd yàlla borom subhanahu wa taala waaye def lu ne mën na koo boole noonu ay takbiraat ay tahlilaat siixaat yu màgg la yu xam ne nii ñëw na lool gàtt na lool ci làmmiñ loolu waye ñu saa su waxee subhanallah nga xam ni waye na lool ci làmmiñ mën naa koy wax ko ay nangam yi doo xam sax ñaata la du xam lim ba waaye yooyu su saa ne benn bi rek xam la ay maa bayal sama wala at mën naa fees lu tolloo asamaan ak suuf ci ay jaamu borom subhanahu wa taala kon nit ki su saxee ci li nga xam ne moom la ko yàlla digal ci ay jaamu yàlla wax boo ne jaamu yàlla yi ñi ngi ñëw di dem ñu ko waxee léegi koor bi ñëw na passé na la ci nekkoon sama si ñëw na passé na at bi ñëw na dem na waaye fekk wu ne loolu ay saison la yoo xam ne si ay jaamukaay yàlla la mel na rek ay marché ruuma la lañ fay def fa la gën a yomb waaye fa la gën a baax loolu mu nekk jaamu yàlla yoo xam ne si yàlla daf ko defal ay jour yoo xam ne si def gi ci lay gëne ci lay ak few yiw bal ci lay sax yombe ndax tey doon loo xam ne si ñu bari dañuy xëcc di ko def ndax ku ne xam ne na li ngay defandoo mbooloo ci gën a sawar li nga xam ne yow yaa ko def yow kepp sa taxoo yooyu rek di ko def yàlla di digle ci baal la sa bàkkaar yi nga xam ne sax maanaam jël la boobu comme li nga xam ne moom daal yéen bi sallallahu alayhi wa sallam wax ki nga xam ne dafa xaj na nga xam ne moom la waree te yàlla digi koy woon aj mu def ko daara wala wala jëlee sa xaj yëpp mu def ko boobaa mu ne yaxruju min hajjihi ka yawmi waladathu umma dana génn ci ajam te mu wecc ci ay bakkaaram ba mel ne li nga xam ne ci la doog a judd nga xam ne mun benn bakkaar bu ko topp ni nga xam ne itam jaam yàlla li ngay def di jàpp rek loxo boo raxas wala jël boo raxas mu laabal la ci ay bakkaar yoo xam ne bii donc faa defoon al kabaayir as-salawaatul xamsa ila wa jumaatu ila jumaa wa ramadan ila ramadan yëpp di ay kafaaraat loolu lan la li mu yàlla fay mooy sappoo gi nga sappoo li mu digle nga xam ne bàyyi woon dara julli moom xalaatoo ko sàggane xanaa tey amoo ab cawat rek man caa teg ñaata la ay nawaatu amoo cawat rek mën a woor du lul weeru koor ngàtt nga xam ne mën nga caa bañ a aat waaye mu jaral nga woor weeru koor ba weeru koor waral na ko rek mu kasaan ne dinaa bay loolu ñu ne lu bari la loo xam ne si yàlla borom subhanahu wa taala daf ko defal jàng kon buñ ñëwee saison yooyu bërëb jaamu yàlla la te jaamu yàlla bi yàlla dafa ko ci ay ful waaye nag fekkwul ne kon dem te yàlla moom dafa am heure wala dafa am temps waaye nag dafa am waxtu boo xam ne bi ci lay jaam bi dafa gis ci jaam borom subhanahu wa taala déedéet waxtu bu ne la jamono yi ñu nekk ndaw nga xam ne si ngay gën a sawar ci topp sa bakkan si ngay gën a sawar ci yëngu ci loo xam ne bii xañ na sa àdduna rek ko tax a jóg jamono yooyu ci la doon borom subhanahu wa taala gën a soxlaa mooy nga nekk ndaw sàbbum na saa fii ibadatillah jaam boo xam ne bii dafa waxambaane boo xam ne bii dafa màggaale nekk ndaw sax ci jaamu borom subhanahu wa taala bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la yàlla di keral te keru al aras yawma laa zilla illaa zillah kon jaam bi daal diggante yii dama ba ñëw dama ci yee koree xew-xew yi di ci ajuma yi ba ci sax ajuma yi nga xam ne occasion la semaine bu ne nga mën koo am di bis bi gën ci semaine yi nga mën koo teewe ajuma yi julli ànd ak imam diggante fees waa jaamu yàlla yi muy doxu di am yaakaar yàlla borom subhanahu wa taala nangul ko waaye tamit di am ko ragal ci ne ndax li ko ci wax lépp def na ko diggante maanaam baynal xawfu war rajaa nga xam ne loolu daf koy jox
yàlla defal ko ab cër ci buntu bu ne ci buntu yiw moo tax képp ku yàlla ubbil benn buntu boo xam ne lu baax la nga koy jëfee na sant borom subhanahu wa taala ca loola te di ca góorgóorlu te saxal ko tey tam sax ndax sang bi salaat la moo ñu waxoon ne li nga xamee ne lu néew nga di ko def te mu sax ci jaam yàlla moo gën lu bari loo xam ne ci saa soo amee temps rek nga koy def ñaar rakkaa yoo xam ne ci saxaw la ko saa soo julligee ba nag moom loo tayee bu julligee da nga ko julli comme naa fi la waaye da nga ko saxaw mu gis bu dee moo gën ci yow fukki rakkaa ñaar yoo xam ne ci léeg-léeg soo sawaree def ko soo sawul doo ko def kon saxaw ci loo xam ne ci lu néew la ak jaamu yàlla pare di ko def sax saxoo def loola day tax dafa lay sawar lool ndax fa ci yàggee rek amaana nga dem sa cawat gën a yokk nga yokk loola amaana sa cawat gën a dem ba nga dem ba yokk loola loolu mooy tax ba nga dem ci bokk ci jaamu yàlla yi nga xam ne ñoom ñoo saxoo di jaamu seen borom waxtu wala amuñu benn temps bu ñu rey mais buñ toogee def ñu dara sax seen laaj bi ma ngi ci seen borom subhanahu wa taala di fi saatama di yowal saxaaba yi ne ko laa yàlla lisaani rabban min zikrillah li nga may dégg mooy dénk ma mën a koo fexeel ba sa laaj bi ngay tooyee fépp di tudd sa borom subhanahu wa taala wala am benn temps boo xam ne yaa ngi toog ne defuma dara waaye temps bu ne rek amal loolu looy def noonu li ngay wax kenn dégg ko ku déggal sa borom la ci istigfaar booy def wala sant sa borom booy def wala xaw xala di wax laa xawla wala quwwata illa billah booy def wala ñaan boo xam ne ko def te digal sa borom subhanahu wa taala te jaam yàlla yi tamit li tax yàlla digal ko itam bokk na ci ñu mën a sant borom bi subhanahu wa taala ndax bi yàlla waxee tabaski yàpp yi tox ko di jóg rëyu xar mi sax koo jóg waaye li ko tax a jóg rek mooy mu xool ba xam li mu diglee fan ngeen ci toll mu ne ak taqwa fan nga toll ci di diglee ci ne su mettee itam da nga ko def waaye tam su la naqaree itam da nga ko def ñaari ko taqwa min ko te mujj ga dafa ne wala an tashkur ngay itam santaale sa borom subhanahu wa taala nag sukk dafa bokk ci ibaada sant sa borom subhanahu wa taala ci xew li nga xamee ne moom la la defal te yu bari yoo xam ne yow mënoo koo mënoo tënk mukk ne sant sa xewal yi yàlla defal lii la ndax wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha kon sant moom daa bokk ci maqaamaat ubudiyya yi nga xamee ne jaam bi yàlla def ko koo digal wa illaa fa'bud wa kun mina shaakiriin ndax yow muy sant li nga amal ko ci néew doonte ak noyyi def nga am xëy rek jamono di noyyi di bàyyi amul kenn ku lay forcé ci ngay ñàkk a noyyi kenn fay loolu dara loolu da nga ko war a sant borom subhanahu wa taala ndax boo ko santee rek mu yokk wa ista'dana rabbukum la in shakartum la azidannakum saa soo santee rek moo yokk la moom borom subhanahu wa taala waaye bokk na ci sant itam léeg-léeg nit xaw a mel ne kuy ndaw ci li mu am te fekk ak taxadus bi ni'mati la taxadus bi ni'mati nag léeg-léeg mu xaw a nuroo wanawu ak ngistal ak wan nit ñi maa am nangam ak wala maa mel nangam su ne dee àgg ka yooyee ci buntu ngistal téye ndax kat ab jaam yàlla la ab jaam yàlla bu ca nar a dara naree dugg loo xam ne daf ko yàq li gën mooy nit ki mu nëbb ko in tubdu sadaqaati fa ni'maa hiya wa in tuxfuuhaa wa tu'tuuhaa al-fuqaraa fa huwa xayrun lakum saa sooy jox nit te yàlla rek moo tax nga di ko jox léeg-léeg nga feeñal ko ba nit ñi mën kaa roy fekk trésor dana baax waaye saa soo yëgee ne gisul nit ñi gis diñ koy gis nga yëg ci loola di ko jox ki ko soxla ngir sal mën a la jaate wala nga yëg sa bopp ndax loolu daf ko yàq soo baa nëbb ko ba mu nekk diggal sa borom subhanahu wa taala rek mu doon lu yàlla nangu moo gën ndax biñ ko waxoon ne da nga saraxe ba li sa loxo càmmoñ joxe sa ndeyjoor joxe sa càmmoñ yëngu maanaam li nga joxe sa loxo xam nga ngay doon sa càmmoñ yëgul ne loxo bi ndeyjoor joxe na dara loolu nag exemple la ci ne fexeel ba li nga joxe yow fi nga koy jox sax mën naa ba xam ne yow yaa ko jox su fekkee ne bi su diggal sa borom subhanahu wa taala fépp moom rek moom moo la tax a jóg te itam moom rek moo la ko tax a jóg bu bañ caa gis sa bopp wala itam bañ caa léeg-léeg xéew di namm ci kaw seen ko jox ndax
léeg-léeg jox ñu dara ba noppi nag ba pare di ko nekkee ci mbedd bi loolu tamit di ko yàq ci la bokk. kon loolu jaamu yàlla yooyu nga xam ne def nañ ko ci mawaasim yi nga xam ne ma paas koor la ba léegi ñu ñaan borom subhanahu wa taala mu nangul ñu lépp lañu ko jaamu ci ay weeru koor ak naafila yaar yépp rek. kon daal loolu lañ xamante ne nit ki daa war di sant tey góorgóorlu ci mawaasimul xayr waaye góorgóorlu ci mawaasimul xayr yi itam tekkiwul ne jaamu yàlla ci weer yi la am waaye nag ci ay leçon jële ci ay leçon lan nga war a mën a jàng ci tabaski lu ñu war a mën a jàng ci tabaski mooy topp yàlla bu mat sëkk boo xam ne ci genn dengeen du jàpp ku nga xam ne xam ngeen kisatu Seydina Ibrahima am doom bi Ismaïl bi nga xamee ne yàlla jox na ko doom ci ak mag alhamdulilah wahaba li ala kibari Ismaïl dem ba nekk man danaa ko ne war na mën a am doom waaye dogalam yàlla fu ne lay dikkee yàlla jox ko doom wërsëgalaloon bi doom bi demee ba taxaw ba mu jàpp ne mag la war na ko mën a wut ci bari taxawal boo ndigal yàlla borom subhanahu wa taala ñëw digal ko mu war a jël ci doom doli fànn di ko def ci ak ngëmam di ko def te itam xale bi boobu ñu koy wooye Ibrahima xalilullah xale boobu ndax dëggu na ci moom wala déet mu war a sacrifier li gën a fort ci àdduna li yor wala boobu li ñuy jàpp ne moo gën a fort mooy doom mu war ko sacrifier ndigal ñoom mu war koo def waaye dafa doom bi itam yar ko yar boo xam ne si amul benn deng bu mu ci am wala du facilement su umar la ko wax ba mu ko déggee rek dana ko facilement su umar liñ la digal def xam ne ne lii du génn ci digal la boppam kon loolu mooy yar responsabilité bi nga xamee ne way am na ko ci yar njabootam ba nga xamee ne ndigalul yàlla du ko dégg mukk ba di ci am duuti am ci sàcc di am benn aasifa boo xam ne dafa am di gëmoon ba mu jàpp ne lii kat bàyyi ma ko bëgg waaye xale bi bëgg ko xale bi daf koy respecté loolu yar bu baax moo koy indi loo ci jàngee yow parent bi nga xamee ne yaa tëral sam xar rey est-ce que yow am na lenn loo xam ne fii soo ko digaloon sa doom laaj ko ko jamono yii dana bañ wala dana ci am du ak yow wala dana ci ñaxaat ak yow wala soxnaam soo baaxoon nga bu fekkee am nga ko rek gën a la góorgóorlu te fekk loolu noonu mu nekk digalal bu borom subhanahu wa taala su fekkee loolu am na rek yow xoolaatal tarbiya bi nga xam ne moom nga amee responsable digal sa doom ji jàppal ne def na ndax warul lenn lu jóge ci borom subhanahu wa taala mu jaare ci saw làmmiñ yow war a agsi ci moom mu ci am benn dut wala moom mu ci ragal kon yàlla ñu yàlla defal dégg ak topp allahumma ihfazna اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين اللهم من اراد الاسلام سوءا والمسلمين سوءا فاشغله في نفسه ورد كيده في نحره وتعالى يد الصبر عليه اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم قوموا الى صلاتكم يرحمكم الله